أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أحني به محمد ابن عبد الله وآمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waa Arparba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen doom la seen taalibe seen mbokk Jabel ibn Salih Njaay caatu rahmatullahi rakoor di rakk Daba Ñang ñëwaat ak yéen comme niñ koy amee diggante altine ba àllarba seen yóbbalu bés bi. tey nag nekk numéro 99 bi ndeysaan mu dese ñu benn ñu daal di matal 100 nag yàlla nañ ci àgg ak jàmm ndeysaan téeméeru yóbbal fa tabaarakallah. kon 99 baa ngoog nekk suñu troisième et dernière partie ci thème boobu ñu suñu techniciens yi joxoon di El Hadji Malick Ndiaye ak Birah muy doy dig àdduna. troisième partie bi mooy gis-gisu borom xam-xam yi ñu toppal leen di leen wëral borom xam-xam yi naka la ñu gisee thème bii di doy dig àdduna. Faat Korka yàgg Ndey Faatu Ñang tey nag ma dem seeti ku ñuy wax Salih ibnu Abdul Quddus sama turando pap boobu ndeysaan Salih ibnu Abdul Quddus ndeysaan dama ko seeti na ko waa Arparba ñoo ma yabal di la laaj naka nga gisee doy dig àdduna. mu daal di jóg ndeysaan daal di jël xalima ga moom it daal di bind ay woy yu doy waar tar daw yaram tar ak lu mbokk yi wallahi ay woy yu daw yaram ndeysaan la Salih bind. Salih nee na mbokki waa Arparba Salih ibnu Abdul Quddus nee na fa da'i siba fa laqad adaaka zamanuhu washad fa umruka marra minhu al atyabu ذهب الشباب فما له من عودة وعتى المشيب فأين منه المهرب دع عنك ما قد كان في زمن السبا واذكر ذنوبك وابكيها يا مذنب واذكر منافشة الحساب فإنه لا بد يحصى ما جنيت ويكتب لم يمسه الملكان حين نسيته بل أثبتاه وأنت الله تلعب والروح فيك وديعة أو وديعة ستردها بالرحم منك وتسلب وغرور دنياك التي تسعى لها دار حقيقتها متاع يذهب والليل فاعلم ونهار كلاهما أنفاسنا فيه تعد وتحسب وجميع ما خلقته وجمعته حقا يقينا بعد موتك يذهب طبا لدار لا يدوم نعيمها ومشيدها عمن قليل يهرب لا تأمن الدهر قؤون فإنه ما زال قدما لرجال يعذبه. الله أكبر mbokki wax ni wax ju daw yaram la Salih ibnu Abdul Quddus wax fii wax ju daw yaram. mu ne yow mi may déglu yow mi nekk Arparba yow mi may déglu soxna Basin yow mi may déglu soxna Awa Demba yow mi may déglu soxna Fandaw yow mi may déglu Salih ibnu Abdul Quddus nee na fa da'i siba waaye bàyyil ndawelu gi bàyyil xalelu gi fa da'i siba bàyyil xalelu gi fa laqad adaaka zamanahu xale gi ndaw gi weesu na la fi mu toll nii romb na la yaa ngi xale tax yëgoon a jamono daa ngi daw. wazhat fa umruka marra minhu atyabu na nga dëddu àdduna ndax la jotoon a tey ca dund wéy na jeex na lañ la jot a romb dootoo ko dabaatal. allahu akbar. Abdullah Koor ihsan Salih ibnu Abdul Quddus wax na fi wax ju daw yaram mu ne waa Arparba yéen ñëpp képp koo xam ne am nga 30 ans déglu leen baax mbokk yi. Pape Amina mu ne képp koo xam ne am nga 30 ans mu ne jàppal na zahaba dem na shababu waxambaane ka dem na
te fa maa lahu min awdatin te doo dellu siwaat mukk mosoo gis ku am 30 ans jékki-jékki amaat 10 ans amul ci ñu ne ko déet waaye mun a jeex na la képp ku am 30 ans par ba mun a jàppal na jeex na dootoo dellu siwaat 30 ans mukk moo tax mun a zahaba dem na shababu waxambaane nga dem na fa maa lahu min awdatin amatul dellu ndeysaan yéen jigéen ñi nekk ar par ba bépp jigéen bu ci am 30 ans soxna Awa Demba mu ne ku ci am 30 ans mu ne fa maa lahu min awdatin mu ne njage maare gi jeex na amatul dellu mënatoo nekk jànq mukk jànq ga jeex na ñu ne kon lu ci topp mu ne wa ata machi bu daal di ñëw nag lan mooy ñëw ndeysaan bejjaaw ba al machi bu bejjaaw baay ñëw nag fay na minhul maharabu ana daw waay ba te bu bejjaaw bi ñëwee pare ñu ne ko lu ci topp mu ne bàmme la ci topp ndax bejjaaw fu mu ñëwee bu ne dee moo ci topp mbokk yi ndaw moo ñëw bi ndaw bi ñëwee waxambaane daal di dugg bi waxambaane duggee bejjaaw daal di ñëw bi bejjaaw ñëwee mu ne dee rek mooy topp amatul daw fa tabarakallah ndeysaan mu ne kon nooy def mu ne daa an ka maa qad kaana fi zamani si ba baal xale lu gi nga nekkee kañ ngay nekk mag nag kañ ngay nekk mag waskur zunubaka li la war tee léegi mooy teel la fàttali ko gaaw xalaat gaaw sa bàkkaar yi nga jot a def gaaw kenn ku nekk toolal gaaw xalaat bàkkaar yi nga jot a def gaaw wàpp kii haata nang ci jooy yaa musni bi yow aji bàkkaaru ji yow mi def bàkkaar guddeeg bëccëg suba ngoon xam ne ci bàkkaar nga dëkk mu ne na nga jooy te xam ne li nga jotoon a dund jeex na dootu ñëwaat dootu ñëwaat kenn du ci dellu ci ndaw waaw waskur munafashatil xisaabi fa innahu laa yubudda yuqsa waajaneet wa yuktab te na nga bàyyi xel ne bis bi ñuy réglé ëllëg bàyyi la xel bis biñ lay réglé ëllëg waaw bàyyi la xel loolu ndax lépp loo mënti def moo xam tooñ nga ko wala def ko jàppal na takk nañ ko bind nañ ko teg amul loo deful loo xam ne lu mooy bind nañ ko takk teg te it bul fàtte ndeysaan bul fàtte mukk Alioune Badara Ndiaye mu ne bul fàtte mukk lam yamsahu malakaani xiina nasitahu bal asbatahu wa anta llahi talhabu mu ne yaa ngi fo di caaxaan di kaf di ree mu ne bul fàtte ne ñaari malaaka nga sa mbagg bi kii te duñ xef duñ xib toujours ñu ngi bind bàkkaar yi nga def yëpp ñu ngi koy bind di teg ci àdduna bi nga topp ci àdduna bi di kaf di ree rek te jàppal ne wa ruuxu fiika wadiatun uwdiataha sa turadduha bi rahmi minka wa tuslabu nee na jàppal ne ruu gi nekk ci yow dañ la ko dénk ruuxu fiika wadiatun ruu gi nekk ci yow dañ la ko dénk tôt ou tard dañ koy dindi Matar Anta xoolal loolu nee na ñun ñëpp ruu gi dañ ñu koo dénk rek pour ñu nekk ci àdduna mu ne ku nekk ci àdduna ñu dénk la ruu war nga bàyyi xel ne bés dina ñëw ñu nangu ruu ga ñu daal di koy nanguwaat ndànk léegi nag ñaar moom benn ñu nangu ko ci force mbaa ñu nangu ko ci dal ci yee yàlla ñu yàlla may delloo ruugu sedd fa tabaarakalla yàlla ñu ko yàlla defal waa Arpar ba waaw xoolal loolu ndeysaan te yàlla balaa moo dindi sa ruu ndeysaan daf lay natt waaw am na ci ñoo xam ne comme ni ma ko waxee léegi daf lay màggerloo yóbbu sa xel mi waaw ndeysaan mag moo fi gis ndeysaan xale la woon bu ñu xoolee ci mag ñi rek war nañooy jàng war nañooy yeewu ci àdduna dafa ñëw ngir nax ñu nañ xool ci mag ñi nañ xool ci mag ñi xoolal yaay Coro Sow ndeysaan amoon na 18 ans waaw mu baal ma damay jàngale rek amoon na 18 ans waaw xoolal yaay Lobe Ndiaye amoon na 15 ans waaw ndeysaan xoolal Ajaratu Faat Korka amoon na 13 ans waaw xoolal loolu âge bu nit toll rek am na ko tombol xoolal Papa Hadji Malick Maodo mii ndeysaan yàlla lu téeméer at ak fukk ak juróom ndeysaan tolloon na ni man waaw xoolal Papa Hadji Mortala Ndiaye ndeysaan tolloon na ni Matar Anta waaw xoolal rek nee nañ xoolal mag ñi boo xoolee ci mag ñi rek nga war a bàyyi xel ci àdduna te yow mi ndaw ñi est-ce que di nga toll ñoom âge am xam nga déedéet xamoo déedéet ak kon lu fi jar ngër gi ci àdduna lu ko fi jar ana lu fi jar ngër gi ci àdduna xoolal ndeysaan sama xel dem na ci keroog maam Aïcha Diop ndeysaan mu nekk suñuy waajuru yaay ndeysaan maami soxna Korka ak Awa Demba ak soxna Oli ak soxna Khoudia maam Aïcha Diop soxna Fandaw pour woon lan la suñu borom dafa yéeme maam Aïcha dafa am benn tàkkusaan xaw ma timis ndeysaan ma koy xool rek sama yaay da ko daan génne lalal ko ci basan gi ci ëtt bi noonu muy feexlu timis jot sama yaay muur ko pare mun a day julli ndeysaan jékki-jékki kàbbar ma ne ko maam da ngaa jum de penku bi du nii maam penku bi du nii de mu ne ma wan ma ko bokk ma tourné ko ba mu jàkkaarloog penku bi ndeysaan moom mi ngi julli xamul sax fan la penku bi nekk
waaw te ndeysaan xoolal rek moom mi ngi julli xamul sax bëccëg la nekk wala gudd na lekk waaw dégg na ñuy nodd rek mu ne day julli ma wëlbati ko ba mu jàkkaarloog penku na allahu akbar di julli xamewul sax fan la penku bi nekk ndeysaan waaw ndeysaan te ku ci am sens ku ci am sens la wax de da nga dem tolli moom ku ci amul sens doo fa sax àgg kon boo xoolee moom nga xalaat ne kii ne amoon na 18 ans ànd ak xelam ànd ak xolam lépp waaw nga xool ko tey jii ndeysaan xamul sax fan la penku bi nekkee waaw ma tourné ko mu jàkkaarloog penk bi waaw na allahu akbar bi mu kàbbaree ak fi mu wooyee sama yaay benn la bi mu naan moom ndax man ndey ci biir julli gi de mi ngi ci biir julli gi na ndey sama yaay na ko naam ma ne ko waa maam xanaa julli woo mu ne ma sama soow mi laa wax di sama soow mi allahu akbar ndeysaan ci biir julli gi de waaw mu ne ko maam yaa ngi julli di mu ne allahu akbar daal di ne sama soow ma sama soow mi ci yàlla subhanahu